ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw ci waxi général Moussa Fall laa bëgg a ñëw tey nag wax ji dina xaw a dëgër tuuti ci waxam bi laay ñëw général Moussa Fall il est en train de vous refroidir ma wax leen ko ngeen dégg ko encore général Moussa Fall da leen di refroidir ngeen di lan da cee teg glace c'est ça le grand problème des Sénégalais ni naa il faut ngeen nekk ci justice nekk homme de tenue pour mën a xam seeni stratégie da ci teg glace jegew si sax teg glace général Moussa Fall xam nga lan mooy teg glace barricade yi nekk kër président Ousmane Sonko ñu dindi ko prisonniers politiques yëpp ñu bàyyi leen loolu mooy teg glace fi mu nekk nii ñu ngi leen di calmeloo ngeen gën a sedd ñu gën pa tëj président Ousmane Sonko ba ko fa mu nekk prisonniers politiques yi ñu gën leen tëj di seetaan ñeneen ñuy jàppaat encore di dugal rek ñoom ñuy dóor seeni message yu ñuy apaiser loo ngeen bàyyi naan non teg na ci glace ni mu waxee ko woon moytu leen certains chroniqueurs bon juste seen analyse la man je suis d'accord avec eux mais général Moussa Fall mos cee teg glace mooy la xew kër Sonko ñu dindi barricade yi bàyyi ko mu def politique am parce que c'est un politicien c'est notre futur président ña ñu tëj kaso ñu génnee leen moytu leen discours am bi yàgg naa leen ko wax ni naa leen ñoom danoo jaaxle parce que mësuñu yaakaar seen àdduna ni affaire milice yeeg ñiy tiir ak yooyu dina mës a génn ba preuve yi yëpp am ba monde bi yëg ko ba ay plainte am ci ba gars yi xibbi seen bët di leen xool événement bu amoon manifestation bu ndaw ñëpp a ibbi seen bët te CPI envoyé na ma xaar leen benn secret envoyé na ay agent secret Sénégal pour ñu suivre superviser li xew xam nga gars yi defaguñu enquête ñoom ñi ngi def seen enquête ci pet am na ay journalistes am ñoo xamante ni c'est des citoyens normaux ñi ngi foofu manifestation la ñuy xaar rek ba xool ndax soldat dina dóor ballu fital waaw wala déet ma ñëw ci capitaine Touré dafa mës a wax benn wax mu ni ce qui est dommage français bi bu ñuy former dañuy naan le manifestant c'est un ennemi mais ennemi bu nekkee sa kanam danga koy rey mbaa mu rey la c'est la bataille c'est la guerre tous les coups sont permis waa léegi français bi lan moo tax ñoom manifestation ba mu amee seen dëkk ñoom ñu rey benn nit pëpp ñu génn di manifestation lu mat 200 casernes gendarme 200 casernes police ak gendarme ñu détruire des milliers de voitures saccagé ay station lu ne lan moo tax français yi génnewuñu benn balle blanche benn sax tiré ko kon ñoom seen population bu ñuy manifestation c'est pas des ennemis mais les africains bu seen population di manifester wu c'est des ennemis il faut les tuer même les forces et sécurité sénégalaises war nañu toog képp seen bët xalaat li xew français war na leen yee ñoom ñëpp ñu ni lan moo tax ñoom ñu ñuy jàngal lii te ba mu xewee seen dëkk appliqué wuñu ko ñoom parce que il peut mettre l'Afrique dans la merde ñu nit ñu accepté ko membre exécutif yi nekk ci bureau Pastef laay waxal trop c'est trop il faut ñu wax ko man ci cadre mouvement des cadres laa bokk mais man bu may wax je parle pas comme quelqu'un qui est ci mouvement des cadres je parle comme un Sénégalais un citoyen normal buy wax ci lu ko naqari ci dëkkam président Ousmane Sonko heure bi waroon na ko fekk muy préparer investiture bi ñu ko bëgg a defal ñi ñu tëj ñëpp ci kaso bi ay Birame Souleye Diomaye Faye ay Fadilou Keita ay Cheikh Bara Ndiaye ay Abdou Karim Gueye xurum xaak ay kullim da ngay juum bëri nañu ña fa nekk ñëpp kenn waratu fa ne prisonniers politiques yëpp dañu war a génn ni naa leen Macky Sall ma wax leen ko ngeen déggati ko li tax général Moussa Fall di wax ak Macky bëggatuñu manifestation am ndax xam na ni benn bal du jug te bal bu jugul population bi jël dessus bi ci ñoom moo tax chaque jour ñi ngi neexal di nooyal yéen nag ñu leen di nelawal pare di torturer suñu président Ousmane Sonko on la torture li ñu koy def dafa metti na ku nekk tëju sa kër bañ a génn xool dem leen seen kër ngeen toog fa tëju nit du ma génn sama kër pendant 2 jours vous allez sa di ngeen xam lu muy dund lan la
parce que ñu ngi ñuy nelawal commencé yóbbu ñu ci politique yee ay traître yi nekk gauche droite ngeen topp leen rek barricade bi moo war a dañ bureau bi laay waxal na ngeen def conférence taxaw dajale population bi ñu taxaw ngeen laaj leen wala ngeen posé leen question sax leen ko loolu kañ lay dañ mais même pas une question nit ñi sax xam ni loolu date bii lañ koy dindi wala dara mais rien nothing ngeen toog croiser seen bras ba leen ñoom ñuy def leen neex. ma ñëw très vite ci Mollah Morgun Assane Tounkara Jiji Kay Fof Akhenaton mandat d'arrêt international bi ñu leen bind ni dañ leen koy envoyé nii dañ leen bëggoon arrêté xaw ma lan ak lan ci gi dan cee fen bay bëgg a dee xam nga lu ñu leen di jiiñ danoo ni yéen liy xew Sénégal yëpp yéen a koy organisé yéen ay envoyé xaalis yéen ay kii jeunes yi da ngeen a am ay groupe vous êtes des terroristes loolu la leen wax ay terroristes ni lépp yéen a koy organisé mais ñoom seen problème mooy li leen daaneel mooy ñoom mënuñu dara ci yéen mais numéro 2 mooy ba preuve yëpp ba nu defee plainte bi CPI après si la Antoine Diome génn bu ngeen xoolee mais plainte ba mu demee CPI dafa xool mais ñi ñu rey ñëpp mais ci soldats yi la ñu àndal te côté soldat bi la ne population bi reyul kenn kon ñee nan lañ mën a nekkee ay terroristes nekk côté bee te ñoom la ñu rey te ñi leen rey ay soldats lañu ak ñi ànd ak soldats yi chaque jour ma wax li may liggéey ak fa may liggéey ma ni leen papier ba mu accès man leen dañuy fen génneel leen ay preuve yu leer nañ tegal leen man mooy génne preuve kenn du ko dindi la ñee wax ak li ñuy wax la ñee di wax côté bee dara du leen ci fekk la ñii di wax ma tegal leen lépp ñu koy déglu te am na fi ay sénégalais yoo xamante ne lu xew ci sénégalais dañ lay woo ñu traduire leen ñu ngi fépp des fois nga def sa njaaxam déggoo naar déggoo anglais sénégalais nga dégg da ngay tourné ni allo benn sénégalais yi ne allo waa saa waay loolu benn la man ñu bind ni ma bu ma ñëw 2 mois Sénégal bu ma teg sama tànk Sénégal pour waa APR yi may message naan ma nekk foofu di wax bañ a ñëw fii dem leen laaj Macky Sall ak Aminata Tall Sall xaw ma lan moo tax ñu ni man bu ma ñëw Sénégal pourtant du ma gaynde de agressif ma du ma xeex du ma def dara de nee nañ bu ma ñëw parce que xam nañu ñi ñuy jàpp ak ñu dul jàpp am na ñoo xamante ni man du ma Sonko de Sonko macha allah bu ko laaloon léegi dëkk bi boy de man ku ma laaloon balu picc sax doo ko gis doo dégg sax ku taxaw naan jàpp nañ ko dut see ndax kenn xaw ma ok alhamdulilah mais ñoom xam nañu li tax bu ma ñëwee amuñu fitu jàpp ma waa père yi may laaj ñëwal dem leen ci Macky Sall ak Aïssata Tall Sall ngeen di lan moo tax du ngeen ko wax mu ñëw ngeen jàpp ko ndax tabaski Sénégal laa ko bëggoon defee lan moo tax bëgguñu ma ñëw laaj leen ko ñoom bu leen tontoo pare ngeen ñëw nag laaj ma tontu leen dégg nga voilà ma ñëw ci lan moo tax ñoom bëggatuñu bal tàq ni naa leen Sénégal xam nga maa ngi doon naan 2022 ba ñu ngi woon 23e force militaire wàccaat noonu ñi ngi 30e en Afrique 30e ça veut dire 45 milliards mënul jënd dara ça n'a rien à voir ak lu jëm ci force militaire Émirat bi nga xamante ni 16000 milliards la dépensé ci armement jëndee ko ci France sax moom mi ngi 56e position 56e mondial ci force arabe yi nag la bokk mais mondial Égypte 14e la jël mondial 14e te Égypte maa ngi leen koy wax ni leen 1 million moo génn président ba abandonné Macky dina am force bi yëpp sénégalais yi di wax ni taw rajaxewul ñëpp dugal poosam niw ma kenn génn man mënuma sax génnee kenn c'est impossible sénégalais yi ñoom moom seen bopp mais problème mooy waxaat naa ko bureau exécutif bi nañu jël seen responsabilité def seen réunion laajte kañ la barricade bi di daj il faut ñun ñu xam ko sénégalais yi xam qu'est-ce qui se passe mais tëj kenn këram kenn xamul kañ lay génn kañ la dul génn mais nan leen wax sax li lii mais ay non trouble mais trouble benn durée la jeex na wala ngeen woo ko ni ko Sonko lii et voilà mu génn dem wala Sénégal amul loolu pays dictature la pays de force la bu dee pays de force la nag investiture bu jeexee na ñëpp génn ci mbedd bi taxaw ni leen na dañ dañuy rey dañuy di rebal sañate nañ ko xalaatuñu ko li ñi nag seddal chaque fois di ñu seddal ñenn ñi dañu bëgg fitna dañu bëgg ils n'ont qu'à se faire voir ak xaw ma Yoro Diallo tudd xaw ma sa mudi la naan ay waa MFDC bu leen nee ñëw nañu lekk kër Sonko bu mu leen bett alhamdulilah yàlla nañu ñëw sax lekk fa yàlla na Sonko am kàddu ci ñoom ba bu leen waxee ñu arrêté terroristes yi
bu yàlla mayoon Sonko doole boo xamante ni bu leen waxee ñu arrêté yàlla na leen yàlla indi kër Sonko wax leen ñu arrêté loolu la ñuy ñaan ci Sonko mu nekk nitu kàddu goo xamante ni lu xew ci Afrique ba mu daj su waxee rek nit ñi bàyyi un maudit comme toi nekk fi di bëgg a rey nit ñi naan